TV ambecté contane sa su nek niñ leen ko waxé avis de transfert bu extraordinaire fi ci bergerie Baye Cheikh ñu ñëw fi nak fassé ne fay jël ci Pa Ousmane domu capital bu extraordinaire yobbu ko te keur ñay lo bergerie Adja Seynabu l'histoire gendra mbokk yi nga xamantene non lañ koy défé machallah avis de transfert capital nga xamantene vraiment ñëpp rañé nañ ci ci production bu extraordinaire ñata wété de ci ay doom ñay bané kon nga xamantene du ay tiaxal ku nek bëgg na am doomu capital motax bergerie Adja Seynabu djugé ci keur ndjay lo ñew ba fi ci mbaw door gaay ñu wati rocc doomu capital bu extraordinaire bu am Ndey Pape Ousmane nga gis ñaari capo yi djugé dé ah dé ñaari ñaari ci sa dafa melni tagge ci wa frèram la ko jox frèram la ko jox ma sha Allah frèram nga gis tay xolal tay waji wo xolal tay dernier moment lay ñu MashaAllah, ana dañu djégé war nga nonu war waw war MashaAllah, grand kay len taxaw ni MashaAllah, kay len taxaw ni nga gis war na mais wajangi mais balla mang lay ziar di lolu mais ba mang lay ziar di lolu yu bax MashaAllah nakam mais tay dañu ñew dégg ni na nga joxé doomu capital Al Mukhtar waw mais voilà lan la affaire bi comprendre djibi lan la djibi waw non djibi mag djibi après la waaw wow. Al Mukhtar mo dama gis Al Mukhtar man dibi bi mo wé na ma avis de transfert man yakarona ñi soga fer la yoy non wala ñi soga du mais ma gisé ki dama né mais lan moy problème bi non gën de balla djibi yessa voilà mi ngi non donc djibi c'est mon frère yag nañ ci sport motax ñu xamanté ok voilà mu nek nit ko correct ko xamné dem na ba heure sport bu démé suma ko fekkul fi ñi défé sport non day melni dafa am lu manké ci biir salle voilà donc mu nek nit ko correct nit ko responsable nak bëgg lu baax machallah ma gis mu nek ci cham gi li ci sonu xam nga ñew na fi jël fi femelle barki demb ñëwaat na fi jënd fi ben teung bu cher machallah ma xamné ñu wëd di wut ay femelle manako non sa élevage dikoy défar moy mal man nandina affaire bi numu demé donc suma xamé numu dem warna ko mëna xam sama frère déppé ci yoon bi quoi machallah bi may jënd capital umpula may jënd ci dago umpula xaliss bari won na mais mën na né sédi limu récupéré ci sédi mo plima def ci doom limu récupéré ci doom bi kon nak yéné bobu ma am sama bop la yéné ji bi quoi machallah éleveur yépp néw nañ duma jaay Al Mukhtar amna sam ben xarit ma tudalé ko Pape Wadji bu yéné Al Mukhtar jënd kay ma xamna dina doy war ba ci Moustapha yegul na joxena Al Mukhtar ci wa mais ki mënu ko conseiller ne ko demul wuti mal bu ba té Al Mukhtar fi diko wër la lenen muy son voilà Al Mukhtar ñu bokk nday ak bay voilà ñom ñaan ñu bokk nday ak bay Ousmane major plus le quoi major plus voilà. Le en tout cas machallah bergerie Baye Cheikh defatina maninam comme yag partager ay éleveur yo xamanteni dañuy sonu ci élevage bi li moy rôleum ci élevage bi lenen lu ko gën wala lenen lo xamanteni lu bax da fiy ñew nak toujours c'est comme ça non nga koy défé la mo saf ko ma ci ko am saway saway bu jëndé day ñëwaat ah mais nak ñëw ñëwaat bu ñëw bergerie Baye Cheikh bu ñu sonu bi mo troisième fois bi mo troisième fois ñëw jëndu fënel ñëwaat jëndu fënel kérok bëgg ma la ko manako mal moy defar guet mal moy defar guet la mbay balay machallah tay dañuy ñew carrément ci ki nga xamanteni moy djibi hein borom bergerie Adja Seynabu ci keur djaylo mais djibi lan moy choix wu bergerie Baye Cheikh nga ciblé ko waaw ma ngi nuyu ñep internet yi di nuyu balla bi nga xam mom lañu fecc ak yeen ak sama grand yi ma andal waaw fi comme li nga wax choix bi nga wax ni je pense que balla dafa bax di wax naan jënd rek fi musuma fi jënd xar musuma fi jënd xar moy tok xamni tollu na fi mu ne ma kay nga ñu jël ma jël yobbu liggey mu tollat jamono ne ma ñewal nga jël
ma ñew jël yobat tay tamit non la mo waté né ma kay nga jël fokk nga am mal bo xamanteni moy changer sa jël inshallah mais tay bimu la lan mota say bu lowe joxon la rek nga am courage dem jël yobat balla néna la bu mo gëmmon mu né ma jël suuf nga yobu sax ma jël ma yob ndax man xamna ngeen bi ci nek waaw mais bergerie adja seyna bu mu fi nek ni ñew ngeen jël femel jëlat teung tay ji tay ngeen jël alvortat fasiyene ko yobu seen diblu way liggey fan ngeen ko tek wa xam nga nit boy dugg ci dara pour man da ngay am référence da fa am fo wara tek sa beut te bo tege sa beut fenn fi je pense que ki nga xamanteni mom nga tek beut te mu nek fi di dundu demal nga jégué ko rek mu wax la fan ngay jaar pour meuna yexi mom nak mu bolé ko gu yewen bo xamanteni han man xamna ni ciowna bi mu daj ba yegg man duma daj ciowna bo man xamna lool luma gëm la parce que xam nga comme lima la wax légui ñewal nga jël mu jël tok ben période munema ñew atal nga jël ma tok munema légui ñewal nga jël mal ñaari femelle la ma ñëk jox wa bi mu ñew munema mal kon mom amna lu may liggéeyal te yexeguñ ci sax man loolu la gëm motax ma le lu ma jox dina jël yobu dem topoto luma len fonki lim may jox yorna yenen xar bi mais xari ma jox luma len di topoto ak nama len bëgge luma len newtale xawma nuñ koy waxte yewontal yewontal han yenen xari fekkuma ci yalla xamna lolu mais bergerie adja seyna bu dañu am ben lecture buñu def wala dañu am couleur code sen nak machallah ni nga comprendre djel balla ga jega def ko reference lolu yombul dama lay confirmer limu dacc ci élevage ñaanaluma la yalla sax nga tej dom tay ba mu am resultat bi ma fekke lepp tay lan mo la tay motiver da nga deku vir balla wala nga setata émission wala da nga ñew def visite lan mo la inspirer balla yalla mo ñu bolé deug la ball dem na ci ay nit ñewul ci man na lan ki dama ko bëgg ñoñu man tamit may dem ci nit na lan ki yalla daf ñoo boole ci connexion dafa jall te ñun ñaar lolu nak li nak moy ki bi dañu nekk ci biir affaire bobu diko doxal né lu yag la mais lu yag la waaw man ñuma dëkkal xamnañ ñu la suñu waxé rek ma leen man mom baaleen mo tok rek xamna ni yag yag ki mo wara tek loxo bis bu joggé ak dina dem machallah lool mom yag na ko wax soa doomu capital bimu la ko joxé ni waaw capital mom yeen ñep yeena ma gëna xam capital capital mom machallah man néna la sama kër sama doom sax buñ toggé kër ga bi bëgg concentré wu ci dara day def émission tek capital ñun ñukoy sétan ci kër forcé ñep ñep ko bëgg ñep ko xam té capital bo duggé fi ci bergerie bi da ngay gis ay doomam té doomu capital bo gis ku sañol mu yéwo sa bir bi waaw motax man bi mëne ba mo waxé daf ma ni mané ko man setu capital sax ñu nga do am setu capital non la nga mako waxé ba do am setu capital nga dé c'est dié gëna graaf fi dé ni mais man daf ma ni doomu capital ci direct mom nga yam mais serif do waaw serif machallah nan nga fa en tout cas lan moy firndel affaire bi moy xar bi mi téé mal bi mi téé rakam bu bokkal day ak bay la la jox attention lolu mom ci neex dina fule dañ lay nax alors gëna grave ci mbir fule dañ lay nax balé lay nax bom deug la ah wagna do ki dama ko maîtriser champion ki wo bal côté papa ji mais côté nday ji ay champion ñoko tak ba mu yegg ci mom té li gën sama champion xara mu na am ay doomu bay yu bari mais nday day rek différence yaay xama yow ñun suñu yaay ay om lañu ay marseillais lañu ñun yaay ay marseillais lañu motax ñu nek marseillais motax ñu nek marseillais ben xamna ni ci kanam tuddu fu ñuy tassé pedigree bi nga comprendre lo ci xamoo da na def maggi té dafa ñëpp ci capital ké ñëpp ci major major lay wax bokk lay wax ak bay attention doomu major mi ngi yewoo sama kër doomu major bu jigeen victoire mi ngi sama kër doomu major bu jigeen mu jigeen mi ngi sama kër mais yow affaire fi ngi ko tek dafa mel li ngay nane café ya ngi nane café ni jot ñu ñëw machallah néna la mom xam na limay wax damay ñëw fi def fi 2 heures de temps ba wara ñibi ne ko maay ni dam fi jaaroon dem ñibi liñ fi fekkante ma ak mom bariwul de sumay ñew duma ko tagu sumay ñibi lay baye baye kon ma yow ñoy yow mom dem na baye duma ci dolli bal bal am solo moy di nga am ñoo xamne fi nga jaar jaar ñu fi ñi ngi seen boy ba waaw wax na ko barki deub rek tay su ma koy wax am na ay mal yo xamne fa tabaski robbe ñu dede am na xar yo xamne fa tabaski baye dañu wara dem tabaski dañu wara dem waaw wana len go wara dem mais nak ki dina yobu ñu bari tabaski
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Lepp lu wax ci ball rek daf ko faté ma gis na ni bu baax bu mel ni bu baax bu né mais ki do borom baax la do len gëna goré dé mais yeen gëna lu len légui damay ñaan yalla rek lepp lu ñuy sént ñom ñaan sént digënté rek yalla yalla yombal lool amin da xamna na prégol ak boy bi amin té boy bi su amé rek ñun am nañ amin wa alalu boy sun alal la ma sha Allah man kërëm la né ki magal ñu bokk rek baay man mako yar comprendre lepp lo xamné sulu baax mi ngi def ak ñu dem koy def ak ñu amul lu ñu defalul kana jëndal auto lu ñu defal te digg nañu ko waaw mo mo digg nañu ne di jëndal auto mo ma sha Allah mais tay fa Ousmane sama xol dafa sedd xama tay li yombul nga bëgg dara nekk ci mbir sey kilifa mak moy bay sey kilifa juk top la amo lo leen appelé amo lo xam ta xamuñu ko amo lo man tan lolou ci yaw la ma ngi so comprendre li tax ball beug la nax mom nonu la mel ci famem non la mel ak ay rakam sa warawatina ay magam magam moy kilifam du def lu mu yegul kon nga gis ni fa Ousmane avis de transfert bi soko maytul serif da fi joy bam lay wax dafa man xama man da nga beug famille ñu ma gis ni sama lu mu yak sama émission heureusement benen grand bi dafa né non du wax non baye mu sédé parce que man mum lay wax xam nga man émission yi day man li man atunu ko di ay grand frère ni di sédé ci ay rak ni man day yax émission momu duggal ci élevage barak ni lo grand mum la doon sangal ay xaram bëgg xar mum ko def sax ay xaram mom mi ngi ni xar bu mësoon ci andi xar ba tek parénasi bi ci war yépp man ma ko daan def tay so amé li ño bokku ndam so amé li bet ko motax grand fakk mu tour ci ay tata grand mu lu ñak mu lu ñak non xam nga la wone ko sag ba ñoo tok sag ba legi ma leen nuyu auditeur yi spectateur yi seen trio bi voilà di leen ziar di nuyu kilifa gi muy balla wa di ziar mbokk yi fekk yeb voilà donc xam bu ngeen sank ma dama du wax parce que dama ñoo dugg ci ma ñoo gis affaire du mu demé ak man lu ma tégal sama xol xaw toy té bëgguma wax di tour ay xol billahi voilà parce que c'est que jamono bi non c'est que jamono bi mo xaw toy wa quoi des fois ay xéttu bi xam nga yakane existu ñu won quoi ci aduna bi voilà et puis ban bay bi sama rekol ñoo wax nday ak bay ni la ko done fobé deug la ah du nek lu bari ma wax la deug ma ko ci man la ka daan wéy voilà mais donc xam nga bon ku melni balla lepp lu fu mu jaar mom damay tok lu mu goudi goudi damay won dama grand mënama grand man dal balla dal nangam man ko ci djibi mais djibi yow lu nga defal balla mënama jaga billahi defal mako dal mënama sax nangul sax yenn sa mam ñu koy sekk xam nga wax donc dama xam rek quoi ban yene gi balla demé mo xaw ki sama xol bi ba bugu ko deugal deugal voilà donc man vraiment ben da la ci bon wax quoi bu ñaanal balla mi diko ñaanal mom mo xam li limu ci djublu waaw te motam mo xam mom mi fu mu bëgg ag dama koy ñaanal mom mu guddu fan ba paré guddu fan lool nak te wër ba paré waaw ba paré nak lepp li nga xam ba beutam la ci aduna yalla nako suñu borom defal ci makka rasulullah ki sama rakala te nak xamna ni man magam la xamna dafa nu mu mel ak man wala mel ak ñu top ci ban parce que tay ji amna ñu mag may dafa gina ma gala ma may mat ci soraya ji mu jo mais amna kilifa deggal nañu du dugg ci lu lo xamni vraiment waxuñu ba pare xam nga mu ñëwaat encore gis nga kéro balla du ma lol ma xaar rek gis nga dama ñëw ñun ñi tabaski da waxuñ dara sama jaba sax ak sama sœur ñepp mom mo xottal ak sama man sa bop ñepp daabu tol ni lama dox motax maniko li lay balé def ni li ngay ni defal say mbokk suñu ñaan loolu tax suñu borom tamit dama wallahi azim sama jaba sax mo gën mo xottal deug la grand sama rek sama frère benen bi nga xam bi kërëm mu ngi fi grand baw wa nek fi ñom ñepp ku ci nek ñun dara lañu jox ñet ya ngi deug donc dañ koy ñaanal mom tamit li nga xamni sama bay bu doon dund wol sama nday mi ngi koy ñaanal lal na ko borom bi parce que li nga xamanteni li bëgg bëggam la
balle yalla na ci am ndam waye bu amé ndam yow yalla nga don daw sa ndam gëna kaw balla vraiment buguma wax quoi parce que xawma sa wax dama xawa non non may jëgël mom dibi nu mu mel balla non la mel ci famem bala mo lek famem lek bala mo teud famem ñepp tabaski bi ñom ñaar ñoyam ñom ñaar ko neko dem teud ba tabaski jëb rek ma xey dem julli lepp sotti mo ngi mo la bolé ce coïncidence bi yaal dañu bolé grand frère am tuddu ndiaga sama grand frère tuddu ndiaga ci wa légui lay xol affaire moy mukhtar al mukhtar ba paré xar bi tuddu mukhtar non lu graw la lay wax wallahi al azim fala lu yéme la lay wax ba paré dama la ben affaire man billahi wallahi wa ta'ala xar bi may jox sama yaay ren tabaski jibi momako may billahi wallahi billahi donc moy lolou quoi yalna yalla tadi yalla yalla gëna barkel yalla yalla gëna champion fenn serif mais élevage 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 ni la élevage 30 la tay nit mën na jappalé am ay kilifa top ay kilifa mais du xam sa lan mo len la ko sumbrom da jall tay am nga dam parce que diga esprit dama bëgg nit ñi déglu ñi may saan dëgg li ñuy wax moy la ki waxuma grand waxuma bal dama len ki c'est un exemple pour les éleveurs parce que ki ñun ñaan bokku nday ak bay ki go xol xam la ku xol ki xam la du xaliss wala dara nga koy defal tu mu meuna di wax cieur respect cieur nga koy dox mu meuna wax ki magay du ko ne day nak e bok éleveur yi ñi nga xam la xalé la ñi xal mak lañu deggal ñu ko sétal nekul mu moko wax grand frère am bokku nday ak bay moko wax ku ci yalla dubbal nga meun tuddi amal christef ba paré amal ay milliards amul kilo kenn du la faalé tay yalla dogal na li nga am li du xaru tiaxaat te ñi ñaan yalla suñu borom ñi ñepp fi nek ñi ñaan suñu borom mu barkal bepp seen vidéo bi ñaan yalla suñu borom mu barkal élevage bi sallallahu alayhi wasallam ayyo papa ba fi avis de transfert bi lañuy wajal ni avis de transfert be nek ni mbay bala avis de transfert bu extraordinaire pa Ousmane bo xolé yaay je dom je jeun mal bu extraordinaire al Mukhtar lèr de domu capital domu capital moy dem ko lekk yaay je dom je cinéma la seri adassinu bu seri adassinu seri adassinu bu jeur nday lo am ngeen problème mais am nan champion problème am dana jamono ji seri adassinu ñu mbay di la bokk di dal lo ba paré am ñu jëbël kër jaay lo mag na bokk yi kër jaay lo siw na yaay jëbël yaay doxé siw ba faaw ela baaje nek yaay jëb doom jëb ba ma ngi koy faral di wone yaay doom jëb yaay jëb doom jëb le docteur le docteur machallah baara ngay xaar yalla yalla barkel mbokk yi ñu xamne mbay balaay ah avu de transfert doomu capital al Mukhtar nek doomu capital bu extraordinaire boko xolé ci ay critères incest ossature esthétique bu extraordinaire mo ne ci ma pa Ousmane mais nak bo bëgge deug deug fa nday fa ñu dem ci jégué ñu xam capital génétique dafa am nday capital génétique yaay jëg doom jëg dem nday jëg yaay jëg doom jëg la répétition est pédagogique pas besoin même folature pédigré xolal xar bi mo lu bopam ossatureum LCS bi xol bac bi mu tajé ko ak estimo am da xol ndey ji xol dob ji fay demat xol ndey ji xol dob ji lerr na magam di regen bala day non mom lay wax attention bala fatlu ni rek waaw donc ki moy Yassine Safar ñi waj dem magal Touba yalla dogal mu juddu yaayam di xaru teranga bo xamne sama frère Cheikh Tidiane Mbaye mo jël doomu boy poule bu extraordinaire jox mako ci wéru koor nanguma wax prix ma jël xaaliss dem jox ko ñu tok ndogondo ma jox ko xaaliss mu xaj ko delo ma xaaliss bi ma indi madame mbay bobu nonu tay croiser ko ak major major di doomu batonier batonier dafa tepp ben doom magistrat bo xamne yaaji doomu gelawar la bimu ko tebe ci la major juddu non xala dogol Cheikh Arafat Cheikh Arafat Cheikh Arafat le magistrat tepp femel juddu abo ma la wax li Cheikh Arafat Diagnar mom le major do manan major magistrat mom la magistrat tepp femel juddu a deggo abo ma la wax li legui koku lañ ko jël tek ko ci bato ji ba pare do mo la bako magistrat tebe magistrat lu muy deugar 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 bama joge fe fe dafa ñuul ñuul ko kok da ñi bi ca gelawar ba kok pa Ousmane ñu tek ko ci kan bato ñi muju major major juru ñu kok après do bari ñi bu mel non musuma ko gis moy ci yax tout plein jol tak tak gala war bala metay dom boy pile bobu bala couleur nan la mel ni la mel a noir blanc robe noir la def noir blanc la noir blanc bu rafet bobu reuy comme bop mal la yore am cornu fort ak ossature reuy donc koku tay biko major tebe ci la Yassine Diudou
ñu jël Yassine tek ko ci capital BRT judd may len ki ci xar may may te lay bok ma jël ko daw lak ko ñu tekat ko ci encore Al Mokhtar judd may len ñoo bok nday ak bay may joxawma ci ben sama ben grand laaj moko mané ko joxawma xar ñeneen laaj may len jaayuma xar bi ni ma xol ko may len ki de luma namon ci major gis na ko major mako jël ni la mel major la bo xamné dafa ñoo am bop capital major dama ko bëggol exactement mo bëggol liberté do gis ci mom major mais mom do xol gis major très bien mom dafa allier major ak capital donc may len xet femel yima bëgg ki mom mako jur ma jël xaar bi denc ku laaj may len dom capital jeexna mais ki su fi capital ne ko mu laaj mo sax ma jox ko té duma duñu yam fofu man ak mom parce que yéene bam sama digënté ak mom mo romb lool quoi donc Al Mokhtar bi yag na ko wax ñepp di ma dégg may leen BRT moko mak mais ki du mo romb kaddu mais xamna li mo wax yag na ko voilà donc xar la bo xamné ñu mu def ci élevage du ma bête machallah sama rawane ni mala ki yaa yi dang ko fonk ba nga juré ba mu juré doom da nga lu doom bi né jaayé ko té trio bi lér nañu parce que ño fi nékkon dëgg la mu juré ak mëna do ko jaay dañ koy gëm parce que xalal kéré fon xaysa dem na ñu bu yag non doom capital mu fi am 15 jours ta jaru non wax ñun voilà donc ki am na 42 yow ram 10% doom capital mais moy yoon sa tay day mo dama koy def machallah mbokk yi mu ngi non Al Mokhtar nek doom capital mbokk yi xam ngeen na yaaje doom major la jaw ci capital génétique bi téxu Arafat bo né Arafat gele war ba day ñew muy jaaj ñaar mom lañ jox magistrat fa bel gem mu jëg fa may baray kan lañ ko jox bato ñe bato ñe ko jox bato ñe jël major juddu major top doom boy pulo ah bam ko tebe famel gen mais ba Ousmane Al Mokhtar dafa am nday bo xole ci critèream le courageam boy boy pulo osatiram odé o dolem mais tay ji bi fa major duggé saxu yelu major bo lek dolé jagnar pa Ousmane retroverse film lañ ko tebe boy dur kuy jégué dur samir moko wax amin néna machallah ba ñu bëgg jégg l'histoire samir néna jégg moy dur kuy ah lola grâce et la peuple observation Refroidi le sabar, bal na dafa té magu Al Mokhtar mom la fassiyene liguey ci doomu capital mu jël rakam bi top ci mom bokkom mom ndey arbay ça veut dire que yene bi mi am mom la yene mbokk muy jibi motax sama xol dafa sedd pa Ousmane xaru yene la fi gis de tay di ay frère yo xamanteni dañu fonkonté beugante wégante ño partagante xar bi bal na ko mom pa xol ki ki mo nekkon sama fete ah suru suru fete dama la mo dama fulu ma dem mo golé golé elsa ma akrak ma nga drak ba bok nday am ba ma akrak da ko ñibi ci capital mu ngi non gele ñibi ci major mu ngi non ba me ko ñibi ci major lal badaje lal gelawar lal extra mais nak bima ci gëna neex tay ji gaf bu extraordinaire mo nekk ci ñom machallah ba mu ngi non ay xar la ay xar mais ba ba ngay wax leen la mais var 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 un mot de Al Mokhtar je vais donner balle un avertissement verbal mais l'autre fois je vais te donner carte rouge pourquoi regarde c'est un travail dynamique un travail dynamique tu as un bon mouton hein il a un bon mouton Il a fait un travail extraordinaire, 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 il a fait un travail extra
balal mu ñu nek capital serna torop mu jaay ñaari mboté xaay sam gel balal duñu wax lolu nak bul faté ramadan mu mboté jël ñaari mboté la jaay xaas ba gel dem may nesu loxo balal may nesu loxo balal lu jiddu jaar way borom lu jiddu jaar xar bu baax amul prix ñun sañu la ngeen wax mok éleveur né xar bu baax amul prix nit lo fi jël da ngay final nañ jallu ci jibi serigne ma sha Allah sank mayna la doomu batonier mi ngi kër ga doomu major barki demb lama jox setu chicago mi ngi fofu tamit difa yew fumel ak problème de leena lo ci xamul capital ak ni ñu digu dego daf ma jox major jox ma ci chicago bi ñoo jox ma mais nga balla man lima gis mu def ko berger baye cheikh numéro 2 la bëgg mais loolu la mais moy annexe bi loolu tamit man lecture bobu la man wax na ko neena ko xamna ci ne aji jobe ka nga yow aji jobe numéro 2 ka mo xale rek fam nga ñëw balman balman ba dama wax ben wax am lu mu wax man pour man ki suul beute da lay rom balla très bien yalla ma raw barki sou la beuy da koy romb ci barki cheikhul khadim yalla ma raw ci barki serigne salihou mbacke doxako lo xamne non ngi ko jox lo xamne non parce que xarbi ni wallahi yag na la mom momu gënal ki mais dama jappone ñom ñaar ñep lay denc may len ki jëmmé capital la yéré waaw ki yor jëmmé majorité defeñ capital ci bi kon xolal yalla na ki dem lu muy jur ki am lu tax major na tay da bi mi daanu doyalo ci mom ki major nga ko don xol exactement mi non mi non mo mu dem bergerie adjacé bergerie baye cheikh ben la ta tay mom djibi ku jara jappale la ku jara encadrer bausman nit bor fonké sey wayjur fonku sey ma dubok sey mbok lo am jom man chéri mboy japp na djili baski ni ki tay sa frère la parce que fonku nako ko bëgg mbok ba bëgg la ko bëgg frère dëgg ko ki fa bëgg wa me nañ jox señ bi mu ñaan rek ma ji bu ko defé mu ñaan ma ji de non non ñaanal gra inshallah ñaan señ ba man damay damay talé señ ba señ ba du fi nek ma ñaan señ ba ga ñaan señ ba señ ba ga ñaan bësu taw bi señ ba bësu taw bi bësu taw bi bësu taw bi doy moy joxe digël kat moy ñaan ah mais yo bësu bali bësu mali non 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 balla ya leen kon ñaanal leen balla ñaanal ya joxe ñaanal doyen bi moy joxe ndigal joxe ndigal yalla lañ ko fekki ak yu bari en tout cas contane nañ ñoo mënul wax rek motax boba tay feñ ñu ci biir mais contane nañ am nañ bëtt lool vraiment ñu ngi ñaan yalla may ñu gudd fa ñun ñep bismillahir rahmanir rahim fatiha fa lexe ak na ci salatu alal nabi teje ko ina anzalna fi laylatul qadri ñaanal ñep jam allahumma eleveur yep am jam boole xol yi mu doon ben bismillah allahumma amin ñu ngi nonu mbokk yi ah say su nek nak li jëm ci digënté eleveur ak eleveur bi lañ koy fasiyene doxale moy vraiment relation nga xamantene relation ba famuy tambalé dañ ko xam né bu xam famu